Alchanta. Ah. Salut, ça va? Ça va bien. Ça va. Ça va bien, yaa ngi ci jàmm. sant yàlla Et le boulot? alhamdulilah. naa ngi sant. Le Karamandiangal, tout Alhamdulillah. va bien. Merci. Nous marchons dans le vent. Nous marchons dans le vent. Tranquille, hein? Il tombe. Hein? Monsieur Ndiaye en France. Allez, allez! Kii dafay rewantu wala qu'est-ce qui se manière là wala kii? Allez! Ali, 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 Ali. ay waay sama fas bi am na waay. Nee naa la yóbbu ma France damaa war a dem France nii comme ça. Tiens, dis donc. Allô? Babacar, allô? Babacar, na ma xaar aéroport bu France avec mes cheval rouge. Mon cheval rouge, rouge. J'ai porté mon cheval rouge. Je l'ai déjà volé. dama ko sàcc dañu leen a volé ah. gëndës buuda Ali. Attends kii ma ko ñuusu. Ali. Paris de la République au boulot, en train de gérer comme ça. Ay nangam ma. Man duma président mais mag président de la République sama xarit la sama kóllëre la Marème Faye Sall jabaram xam na à l'époque à Ndar ñoo daan bokk di jàngandoo Marème Faye Sall di xuloo ak président de la République président day daw ñëw sama kër ma héberger ko vous voyez ñuy lekk ay sombi ay mbaxal ay pout paaj ay kalangalaan yaa ngi dégg président dama lay expliquer quoi dama lay expliquer yow tu es fou man je suis pas fou mag président de la République nee naa la ay xarit lañu yàq ko président ñëw kër ga ma teg ataaya ñuy naan et cetera man lu ma wax xam naa ko man je suis pas bête oh dis donc je suis pas je suis pas bête mais Madame Faye Sall il m'a connaît téye leen ko damay door saret bi fee laa ko jëlee rek doon dem Paris Paris ak
ak saret bi. Paris nga doon dem. Paris laa doon dem ak saret bi. léegi moom mu def la moom saret. mu ni ma moom saret bi. waaw léegi delloo ko saret. man déjà sax maa ngi woo sama gaañ yi à Paris. bon ainsi de suite. man je suis né et vacciné. man je suis né et vacciné. ay taxaw leen ba mu dem taxaw leen ba mu dem ba may doon. taxaw leen. du ah. il est fou. il est fou. il est fou. taxaw leen ba mu dem. man dëgg tam dox mag laa doon wax. dox bi ma doon waxal foofu ba sax. man je suis. merci beaucoup. merci beaucoup merci beaucoup. ku dul woon ngeen mu rey ma. merci. waaw. bu dul woon ngeen dina ma gaañoo. voilà xaaral ma fomp toog fii fomp. hop. mais boy bi moo bëri doole quoi. hein. kii tuuti mu rey ma yow. oh mon vieux boy bi mbër la xanaa. oh mais un peu kii day lekk dugub. day lekk dugub ak ñambi ak croquette. eh Bafin de merde.